5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi di fi rek taataane xibaar jotaayu xibaar yi ñu àddu rek ci lu ñeel kàddu yi nga xam ni Guy Marius Sagna moom député bi daal dina ko yëkkati di ko ñaawlu rek jëm ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nit ñuul ñi nekk foofee ca Tunisie muy wax ni sax kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nag kile di seen njiit bi ba mu ko yëkkatee ba tey sax gis nañu ñoom ña fa nekk rek nekkatuñu ci jàmm. ba tax na sax mouvement frappe bi le sax bëggoon a amal ab manifestation foofee ci ambassade bu Tunisie nekkee fii ci Sénégal ndeke ni suba waaye njiitu réew mi Macky Sall rek dafa gàntal lu nu mel ndax suba rek la ñu bëggoon amal lu nu mel moomee Guy Marius Sagna di wax ni ba tey rek dina dem rek ndeke ni suba sax daal di amal rek ab lettre de protestation foofee ci ambassade bu Tunisie maanaam ab lettre boo xam ne rek moom lay daal di bind foofee ci Tunisie dinañ ci àndal nag ak ñile di waa membre bu frappe ba tey ci xibaar yi le maire Ndakaaru bi di Barthélémy Diaz di wax rek lu jëm ci wàccaayu màggal Daaru Muxti édition 2003 bi le dem nañu rek seeti ji kile di Serigne Bass Anta Niang Mbacké moomee nag di xalif bu Daaru Muxti mu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér ci noone sax dem nañu itam daal di sàkku ji ay ñaan rek ci ki nga xam ni mooy magam di xaritam di maam Thierno borom Daaru Mbacké rek bëgg am rek Sénégal bu am jàmm loole la ñuy sàkku nag moo waral rek moomee Barthélémy Diaz di waxle rek lépp luñ fa ñaan rek yàlla na ko suñu borom bi daal di nangu waaye muy jeexalee kàddoom rek jëm ca nam koy defee saa su nekk ñu dem rek booloo àndandoo doon benn ba lu ñu sumb rek ñu mën ko daan. ci wàllu diine la ñuy desandi ba tey rek daal di wax ci Dakar 2023 bile mu mel ni sax njiitu réew mi Macky Sall rek ñu ngi koy xaar ndike ci samedi bile foofee ca Medina Gounass ginnaaw ba mu jógee Sédhiou rek amaloon fa ab tournée économique moom njiitu réew mi Macky Sall dina dem foofee ca Tamba ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu nattaango yile njiitu réew mi nag dinañ ko xaar rek ci samedi bile foofee ca Medina Gounass mu war a rek daal di bokk ca lancement bu édition 2023 bu Dakar bile journal bile di desiwaat ba tey rek ni njiitu réew mi moomee dina daal di wàcc rek ci aéroport bu Tamba ci fa lay jógee rek daal di dem foofee ca Medina Gounass ba tey rek di wax ni dina dem foofee ca Medina Gounass bu fa jógee rek ci lay daal di desuwaat file ci Ndakaaru mu yemook dimanche bile. mbokk internet yu 5M TV Sénégal li bokkoon na fi li ci ruusandi ci xibaar ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ju ànd ak ñun saa su nekk di leen wax ni rek ngeen wéy di abonné ci bile chaîne waaye bu leen fàtte itam di bës rek saa su nekk cloche de notification bi.